jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yeneen bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi béggee képp koo xam ne yaa ngi seetaan si internet yi fi jot a daje di béggee kilifa diine ak kilifa aada di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw yàlla may leen liberté ñi tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñi génn àdduna yàlla xari leen àjjanay firdawsi kon niñ ko tàmmee di defee rek di sant suñu yaakaar di Serigne Saliou Mbacké di béggee képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan Dioufy production nag moo ñu woo arène nationale le 10 mai incha allah grand combat bi dox ci diggante Pape Thiam ak Soundiata Keita spécial bi dox ci diggante ki nga xamante ne nii moo di Modou Anta sans frontière ak ki nga xamante ne nii moo di Fils sa Yëmbal lamb nag dafa am xale yoo xam ne Mor chaque jour day ñuqati xaw ma Mor ku koy tànnal fi muy luqatee mu dugg biir parcelle gi mu dëkk nee na du ma génn ci dugguma parcelle indil ñu Boy Ndiaye. Boy Ndiaye nag war a jàkkaarloo xale boo xamante ne nii géejawaay da koo yaakaar mu ne ci ginnaawu Pape Thiam laa booto. bii combat dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu waxtaane ko ñu bëggalante bu baax abonné leen te partagé ca like ñu bëggalante bu baax a baax Ndiaye maa ngi lay ziar. delloo naa la ziar bu baax a baax nuyu naa la nuyu gars yi fi nekk nuyu sa cameraman yi fi nekk tamit waaw dañ jégalu déplacement bi ngeen def ñëw ba fii seet suñu pour jël ñun ndax yéen kenn amu seen fay quoi ndax yéen su ngeen fi nekk woon ñun kenn duñu xam waaw moo tax ñun dañ leen di ñaanal seen site yi mu nekk yàlla dogal mu nekk site yi gën a mag si Sénégal waaw loolu la leen di ñaanal quoi waaw di nuyu waa sama gars waaw di nuyu sama gars yi fi nekk yëpp tamit ñëpp képp kuy bëggee Boy Ndiaye sama fans club beeg gars yi fi nekk yëpp waaw di nuyu tamit waa Parcelles 1 ba 26 bàyyi ma fenn waa Fadia waa Golf waa Cambérène waa Nas di nuyu ay sey fi nekk yëpp waaw du ma lim benn ay sey di bàyyi kenn mu may mere waaw maa ngi lim bépp ay sey bu nekk Parcelles ak Golf ak côté bii rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen woo si lamb di leen wax Boy Ndiaye am na combat di nuyu tam sama waa dëkk muy waa Mbibas waa Jokkul waa Xonkoy waa Lompul waa Kébémer waa Nand Ñuuxul nuyu nañ leen ñoom ñëpp tam di leen wax ñu ñaanal ñu bu baax a baax si combat bi waaw di nuyu tamit waa XL oto waaw ñoom sama lamb dañ may jox oto lañ may jox ma préparé oto 4x4 lañ may jox solol ma gasoil moom lay voyager moom lay préparé moom ma yóbbu stade moom may defal lépp ñoom aw ma seen fay quoi barki alxuraan karim sama lamb yëpp nag dañ ma koy defal XL oto waaw ñooñu aw ma seen fay dañ may jàppale bu baax di leen ñaanal ñoom seen société boobu yàlla nekk société yi gën a mag Sénégal tamit waaw képp boobu ñoom ñoo borom oto yu baax yi waaw di woo tamit Modou Gueye héritage moom tamit daf may jàppale sama lamb waaw maa ngi lay woo tamit bëgg nga jàppale si di ko teg sama loxo sama mag moom aale waaw di woo nga waxal ma ko non ñoom dama leen di bañ a fàtte waaw ku si mel tamit Go Faye waaw maa ngi lay woo nga jàppale ma bu baax a baax a baax waaw di sant ñëpp tamit waaw di sant waa écrit doo doyaat di nuyu bu baax a baax Boy Ndiaye kese acca mu ngi noonu Boy Ndiaye paquetage nga am xam nga paquetage boy nang ya den ala ma déglu la acca Boy Ndiaye nga am paquetage est-ce que xam nga xale bi nga am paquetage xam naa ko xamul lamb rek waaw na ñun si lamb lañ nekk quoi képp kuy mbër ta nekk suñu génération ñu xam nañ la bu baax a baax na ñu man mbëri ndaw yi laay gën a suivre comme mbëri mag yi sax ndax ñoom ñooy sama adversaire ñoom laay gën a bàyyi xel mbër nag chaque jour nag boo waxee xam naa ko mu jàppale da nga ko doon ay daf ma doon bàyyi xel ay daf ma la yàgg a topp maa ngi koy dégg ma dama koy laaj man laa koy laajee parce que jour yi ñu bokk yëpp moo ma njëkk a bëre man moom dina bëre ba ñibbi ba toog kër man may soog a bëre mu ne man maa ko laaj man la laa lay doyee man maa la gën a seer maa la ëpp kase maa la ëpp supporter man fa laa leen su ma laajee la laa lay doyee lan moo ñu boole ñu war a bëre te bu neexee yàlla suñu borom ñi fi jàll nit ñi lim leen def dong laa lay def mu lay neex mu lay naqari yàlla laa ko ñaan suñu borom nag mais xam naa fekkee si liggéey lañ ko teg ak coono ak sonn rek barki yàlla du ma taxaw yow une minute dama lay liggéey te ma fi fee ndax ñii war ma yàgg ñoom stade bi pas maa leen ko dig maa leen sama lamb biir ñëw bi waru yàgg quoi noonu la war a demee ndax lan warul yàgg noonu la war a demee mel ni yow adversaire bi li mu la wax ci biir face à face bi daa mel ni yow déggoo ko kon li nga am def ko moom su ma defee li ma am moom du ko fa xaar lu tax du ko fa xaar ndax la moom na laaj moom xam na man xam naa moom xam nga bu la nee xam bu fekkee yow mbëru micro nga dañ lay bàyyi ak signature yi man du ma dem signature di répété la laa war a wax comme gars yi nekk man fii gars man temps bi gars yi am di dem di ko répété ay loo war a wax signature man temps maa ngi koy def si entraînement aw ma sa jot boobu noonu barki yàlla moo bu gars yi ma bàyyi dama lay bàyyi micro yi l'essentiel mooy géew ba man ñii loolu lañ ma toppee ñii topp ñu ma pour signature bu neex de
topp ñu ma ndax wax bu neex topp ñu ma ndax sama wuyu ndax topp ñu sama dara géew ba lañ ma toppee waaw sama fulaak fedde ba ma fay wane waaw moom tax ñu topp ma waaw di ñaan yàlla mu gën a non moom loolu yi muy wax noonu loolu affaire yi jigéen ñi la loolu ay jigéen ñi la man du ma ngaaka man du ma ngaaka du ma saaxay du ma jos kamin waaw moom na xam loolu ay da ngay xeex ak doo xeex man doxuma si yooyu de bu la neexee indil ay misil sol man l'essentiel mooy dama lay daan maanaam yow sama lamb moom daan nga seq ak moom mais sama lamb amul sama lamb bu ñëw boo ñëw ma ñëw rek jàppante ak yow amul damay bagaar ak yow ba pare soog la jàpp daan mais ay damay xeex moom du xeex xam naa ko bu baax yoru man la ay damay xeex ñi ko grand ko wër noonu nañ ko wax nañ ko jey ne ko moom moo ëpp xel moo dàq bëre moo ëpp fit bu bis ba incha allah rek loolu daf may neex dama bëgg mu dëggal boppam bu ñëw ñu jaayante affaire de góor maa ngi moom parce que ñu des si géew bi at bis file par ñoom ñëpp dañuy xaar barke yàlla maam doo nga fay des waaw ku nekk tam moo xam ne lamb ji sama bakkan bi laa teg non dafa am lu may xaar sama kanam barke alxuraan kam man du mag kii booy dama am lu ma diggee ak ñoom nee naa leen mbuucaa mbuuj yi du ma ko taay di ko wax tey moo sama dernier combat ak yéen bii nii waaw du ma bëri waata benn mbuucaa mbuuj su ma ko liggéeyee ba pare incha allah rabi su ma gaa joxul champion bu mag a mag du ma bëri waaw moom kay nee na paqueté lay def moom paqueté moom nee na paqueté nee na yére bu ñu passé ba pare day paqueté pour dem. non moom day wax paqueté rek mais xamul paqueté. xam nga ay paquetage ak yooyu noonu fii moom fi nga paqueté mooy fi ñu paqueté poussin yi si kees yooyu noonu fa lañ koy dugal ba ko foofu noonu. lappi gu bari gi ay paquetage ak ay lekkoo jagan maa ngi wax waxu jagan ak ay waxu ngaaxa yooyu noonu ñun doxuñu si yooyu waaw ñun ay mbër li seen men lañ quoi ma doxuma si daraay yàlla ma yàlla musa si jagan yàlla naa ko dégg yàlla na ma si dégg doy ak sama bépp morom nag yàlla na si ñëpp dégg doy leen si billaahi waaw ñun loolu duñ ko namoo quoi loolu day wax rek loolu si waxam boobu la yem attaque paquetage yi saa ngeen combat ma mës nga gis paquetage ku attaqué ko gañe ko su gëndee si man loolu sañu ko si man paquetage laa wax barki yàlla sañul dox sama kaw moom bu bis waa incha allah rabbi moom neen day tax man laa ko sant na taxaw dëggal boppam léegi xeeñ man xeeñu ma dara billaay jàmm ak salaam laa xeeñ jàmm ak salaam dong laa xeeñ yaa ngi samay supporters yi man ay xale dong bay topp ay booy bu baax barka ñu passé lañ dëkk quoi kii New York la dëkk mooy parcelle waaye NBA lay wàcc unité 1 villa 22 doxantu nank dem indi 3 gën la kilin gën la undu moo mën bandi du yooyu ñun duñu ay bandi ay jagaa loolu yëpp dof la yëpp nag la ay nag yi ñooy lekk ay jagaa les gars ni nekk parcelle leen dëkk ñun ay noobu leen jour ba dañuy sense sangu ba set sense lu rëy dem stade ñoo mën ñoo ëpp doole mu yéex ak mu gaaw 6 points leen nañ 6 points Boy Ndiaye Saka dana ñu seetal moom xam na ko bu baax yàlla acca loolu du ci mën a ñàkk imam day neexal émission bi bu ko defee xale yi ñoo koy seetaan booy yow boo ba léegi yaa ngi ruube nga ne loo wax booy bi paquetage du dara lu tax barki yàlla dama xam ne buñ ko jàppee ay buñ ko jàppee bi njaayeen bi la billaay billaay bi dof bi la ku ko gën a kirisi fuuf woppu fu malaati barki yàlla kese bi maanaam ñun ay noble lañ noble mais merci bu ñu ñëm suru combat ba duñu xeeñ duñu def dara sañsa ba jekk ñëw taxaw dëggal suñu bopp bëre bi daan bi sañsa bi def lépp yóbbu indi parcelle kese barki yàlla fii njaayeen bi la de ni nga ko jàppee yomb na de bi bu dof bi la dof la bu dof bi dof est-ce que gënu leen a nangate ku moom mi lekk jabaar kayitu dof la yor kayitu dof kii kayitu dof la yor kon moom waa Fana ko jox kayitu dof kayitu dof yoru kayitu nit de kayitu dof bu dof bi la yor ba pare seen see jël ko di ko bëreloo dof la dof la ñëpp billaay bu jour ba kol këresi la ñuy indi bu jour ba kol këresi la ñuy indi kol këresi waaw kole rek da nga wax Boy Ndiaye daa mel ni xale yaa ngi lay dugal ci lamb ji de da nga wax moom du maar fateur luñ seekoon moom xam na ko bu baax mooy lan tal buubi tal baabi dal sa baraara kaas bi waaw suñ ko jàppee
leen ma loolu may leen ma loolu booy puusal tuuti booy sigil booy may leen ma loolu imam cadrel ma nii moom mooy ñu may ma loolu xoolal caméra yi booy jaaral fi nga jaaral bu dee mënaat nga ko ma ne ñu seekal moom bëriwul tal buubi tal baabi dal sa baraara ak kaas bi ale yaa dañ zoo bi day daw rek ñun ay kulunaa lañ ay kulunaa ñoo ñu wër ay rebelle ay gémbar ñun ñëpp a xaj nañ si lépp a xaj ay daw laax boo yëpp combat bi du suñu combat ñun combat ay Laurent Ndiago lañ soxla boo yooyu di ndel Dame Junior mët ma daa boo yooyu lañ soxla waaw booy bi nag laal na laalaa kenn waaw du loolu fi bu santaane bi la Allahu akbar lu ko dëboo ko mookal li ko benke ñenkewu ko lu ko dëboo ko mookal barki suñ Fallu ñun dañoo yor mbër ñun Boy Ndiaye la ñuy financé moom lañ am kese ñun ay kulunaa lañ way Samb géej waay si lañ fi teg ku génn ñu géem la géemeer bi Boy Ndiaye man de dama mujj non Boy Ndiaye booy dugal nañ gan gi ci lamb ji de non booy ñoom ñii xam nañ ma bu baax ñii ndax ñu dañoo ñii sama kanam lañ juddoo sama koñ lañ yaroo ñoom xam nañ bu baax la moo ne si man ñoom umpale ñu ma ko waaw ñoom tey lu ñuy wax si man aajo ma la koy wax man su may wax nii waxuma pour ñii de dañ ñii xam nañ ma ko waaw man damay wax pour ñii xam ne dañuy seetaan te xamuñu ma waaw barkaal ñoo tax may wax moom moo tax boo gisee man su ma daane su may bëree may leen wax ne man aw ma supporter man ay xarit laa am ndax man ñu nekk si ko tribune bi barki yàlla su ma yéegee ñëpp ma limal la seen tur moo lay wan ne man aw ma supporter man ay xarit laa man ñii laa foowandoo depuis xale ñii ñoo laa yorondool barki yàlla ñii mucaa mujji may leen fi ak 2 ans 3 ans bu ñëwee stade kenn du fa xej loolu maa leen ko wax ndax man dama bëri ay xale la kii ndax man ñoom ñoo samay xarit man aw ma xarit bu may fréquenté ak ku may seeti ak ku may seet si man ñii ma yorondoo ñoo sama xarit te ñoo samay supporter moo tax sama lamb da leen di jaral lu ne fu ne la ñuy dugg ndax man nag defaluma leen lu tax ñu kii mais dañ ko sekk maak ñoom ndax ñooy ànd si lépp te ñooy defandoo lépp waaw ñoo yarandoo ñoo màggandoo waaw di leen ñaanal tamit lépp lu ñuy sabablu si man te yéen a ma ko yàlla nañ si am lu kawe seen njort te ñoom it lépp lu ñuy dugal yàlla defal la mu gën si ñoom tamit ndax ay borom baax lañ ko ay borom baax ku si mel ni mënu ma leen lim ñëpp mais xam nga rek am gannaaw yoo xam ne fa mu lim leen ku si mel ni algas sama gannaaw la te day ñëw dama koy jalal chaque jour day bàyyi temps ñëw di ma sant si entraînement day bàyyi temps te loolu mën na ko bañ a fekk waa na am na yeneen yu ñu war a doxee te day xool ba xam ne yaa ngi si forme yaa ngi si dara ku si nekk ak gars yi fi nekk yëpp billahi mënu ma leen limee ñëpp mais kontaan naa si yéen ñëpp barke alxuraan ka aw ma seen fay te di ñaanal sama waaji Saka waaw le 10 mai bi incha allah rabi 6 points yi dañ koy indi incha allah rabi ak booy Parcelles si bëri yëpp ku si mel ni Ama bu Parcelles Molo Junior waaw di leen ñaanal ndam ñoom ñëpp bu boobaa ñaata points la nekk sa 12 ans 12 points yi incha allah rabi PA da koy indi waaw ñun ñu bañ ñu si dara te ndax ñun lamb foog ñun dugg ñu si pour foo quoi man naw gaay xamee noonu barki yaa ma lamb dugg ma si pour folklore dugg ma si pour nit ñi xam ma dugg ma si pour kii man aw ma jot man wallaahi ma yow dugal ma si lamb man mbër laa man dama judd nekk xale teel a bëgg lamb yaru si kër mbër sama nijaay nekk champion mag ñu wax Xaalim Gadiaga man ba may nekk xale bu ndaw jamonoy bantamba di soo kii barki yàlla su ma musaan feeñ bantamba su ma jàngee école star laay nekk si école bi te boobu barki yàlla gis na la télé Xaalim Gadiaga Boy Sey boobu maa ngi gën a nekk xale bu ndaw boobu maa ngi si gënaaw Xaalim Gadiaga di baaxu te loolu lañ presque mën naa ñu bëri fàttaliku ñu ko fii nii te boobu maa ngi si gënaaw Xaalim Gadiaga di baaxu man lamb dafa nekk si man moo tax keroog maa ngi naa ko man mbër laa buñ ma gis may bëri nii rek ñu jàpp ne ma damaa gis affaire lamb neex rek ma dugg si man mbër laa de barki alxuraan karim moo tax wax jotagul nag peut-être dinañ am lu ñu leeral nii rek mais bis bu ñu demee bis kanam tuuti gars yi dinañ gën a nand waaw di ñaanal tamit nag képp ku nekk doo dara ko am combat yàlla defal la ndam waaw ku si mel ni tamit suñu grand Valdo waaw moom borom baax la quoi wallaahi day sonn si gars yi day sonn si waa équipe bi day sonn si ñëpp nag billaahi yàlla ko yàlla fay xolam defal ko ndam bu sedd guy waaw billaahi ak gars yi fi nekk yëpp si équipe bi képp ku am combat yàlla na yàlla defal ndam ñang baalo bàyyi ñu kenn képp ku fi nekk yàlla na yàlla defal ndam ak tafa mbër billaahi ñu ñëw ci biir combat bi lan la ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation li tax ñu fekk la biir Parcelles nga àndandoo ak ay booy ñu tànn leen ci yow kese dugal la ci journée boo xamante ne nii ku sañoon bëri ci journée boobu le 10 mai lu ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation. non man lamb du ma ko foowee moo tax damay sacrifier pour lépp sama lamb neex
ndax dafa am fu ma teg sama bët quoi te xam naa ne ay wax wala ay caaxaan mayu ma ko waaw te ñii maa ñoom ñuy ànd si lépp waaw ñu ngi pare lu garaaw ñu ngi pare le 10 mai man gëm naa le 10 mai billah yàlla na yàlla dafa sutura rek mais le 10 mai yéen journalistes yi yéen a fa di ngeen gis seen bopp quoi ndax man sama lamb yëpp yéen fekkee yéen xam ngeen ma sama lamb yëpp amul lamb bu ma mës a bëri am ku ma ëpp supporter foofu noonu. non non amul. waaw mu kenn mësuma ëpp supporter waaw depuis sama premier combat ba léegi fu ma ñëwee su ma bëree pare fu ne la ma nit di woowee naa ma gis nañ comme di nga mobiliser te bii moo nar a raw ndax bii mooy sama combat capital bii combat capital la moom nag maa ngi koy gis mu ngi naan day def open press lamb ji dafa xaw a yéeg si moom moo toog quoi am na fu mu ko toll waaw dama koy ñaanal yàlla na open press jàll si jàmm ak salaam te neex mu ñëw ma daan ko nànk waaw ñu fodus waa la ñuy def ndax lamb ñu amaguñu lamb capital de ma bëri guma lamb capital quoi ndax lamb jotuguma pour may def ay yenn affaire yooyu noonu mais ñu ngi waaj lu garaaw ndax moor dañ ko war a fay ba wis ko incha allah rabbi le 10 waaw noonu la demee le 10 dañoo war a fay moor ba wis ko ngeen nekk ci écrit bi ñaari booy yoo xam ne yéen a war a bëre le 10 pression bi ci yéen du doon pression ci yéen non man ñun loolu pression ndax daf lay problème day collectif bi day gën a neex quoi nañ ñun collectif la ñun fii bu ñuy entraîné fii ñun collectif la ñuy entraîné yaa ngi gis comme du ñu entraîné ku nekk day jàpp ku nekk day yéene sa morom am ndam barki yàlla moo tax ñun ñi yaa ngi gis équipe presque ay morom kese fi ne ay xale kese fi nekk waaw moo tax ñun amuñu benn problème suñu biir quoi ñun ay gars yi borom baax fi nekk ku si mel ay Giro Seras Talfa waaw ak sama grand boy Faye waaw di ko ñaan yàlla may ko combat moom it gars yi war nañ ko jël moom it borom baax la quoi koor gi yëpp ñoo ko entraîné ak moom koor gi yëpp ba koor gi ni mu passé chaque jour du ma teggi tànk su ma ñëwul sax dafa may woo carrément le ma foo nekk ñëwal waaw du ma teg lu métti moom it di ko ñaan yàlla dafa ko carrière moom it yàlla may ko combat bu baax moom it waaw acca jërëjëf ñu bàyyi ko mu tàggoo ñu demaat ci beneen laa naan kon ni ñu ko tàmbalee di waxee looy tàggoo ak préparation bi loo war a wax say supporters ci bis waaw di leen wax ñu ñëw di leen woo si fair play rek man lan laay bañ daal ku fa ñëw ñu naan la ay yaa boo njaay si combat boo njaay ba demoon moo tax mu jëlee fa gaañu bi wala lii loolu laay musal loolu laay ñaan yàlla musal les yéen ñëpp waaw gars yi dem si jàmm ñibbi si jàmm indi ndam bi si jàmm ak salaam di leen woo si fair play si jàmm ak salaam bu baax a baax di woo tamit ñëpp sama waa mbokk ñu ñëw jàppale ma waaw man awma kenn ku man samay mbokk man ñoom laa signé woon ndax nit ñi nga bokkal bala ngaa woo ñenn da ngay woo say mbokk ba pare barki yàlla ndax man yàlla dimbali na ma may na ma ay mbokk yoo xamante ne gëm naa suñu ma jàppale tey sama lamb du ma si sonn wala sama lamb du yéex wala sama lamb du tardé gëm naa ñoom bu ñu ma jàppalee ndax man direct Alima Jigéen Ndiaye mooy daw si man waaw di leen woo ngeen ñëw jàppale waat seen rak di leen woo ngeen jàppale seen frère di leen woo ngeen ñëw jàppale waat seen rak waaw ndax man aw ma kenn ku dul yéen tamit te yéen laay safoo yéen laay tiituroo fu ma wanti dem te képp ku may bëre lu ñuy wax dañ naan mbokk ñoom Aziz Ndiaye la waaw rek ñoom Aziz Ndiaye la waaw te ñun tamit waaw ñun ñoo ngi nekk si lamb ji bokkoog yéen waaw di leen woowaat rek ngeen gën see jàpp rek yéen a ngi siy jàpp nag di ngeen siy jàpp xeebuñu ko mais lu ngeen si gën a jàpp rek ñun dañuy jël waaw di si woo ak Aziz Ndiaye bu baax a baax bologu billet yi waaw maa ngi lay woo ngay jàpp si bu baax a baax nga jënd ma ay bologu billet rek waaw ku si mel ne Baye Ndiaye waaw maa ngi lay woo ngay jàpp si bologu billet yi waaw maam Aram yaay sëñ Fallou maa ngi lay woo ngay jàpp si bologu billet yi waaw Babacar Ndiak maa ngi lay woo nga jàpp si bologu billet moom problème boobu la am problème bologu billet la am parce que solo ma man ñoom ku leen neex bu mu yëkkat xaaj jox ma ko man dama jënd billet rek ndax ay xale kese la ànd te xale yi saa seen doole samay mbokk waruñu leen ko gën a bëgg waaw ñoom fépp fu ma tourné dama leen war a gis ñu taxaw ma bu baax a baax di woo tamit képp ku nekk Italie waaw dama masa di ko waaw di ko bàyyi naa ko sa loxo mënu ma leen lim ñoom ñëpp ku si mel ne ay ñoom Babacar di leen woo ñu ñëw jàpp si bu baax a baax bëgg naa ñu ñëw jàppale ma kii bi ak ku si mel ay Sora yi nekk États-Unis Sora ak Massa bu xees Modou Wilane waaw Passeman maa ngi leen di woo ñoom ñëpp nañ ma ñëw jàppale ma nañu jàppale seen rakk waay jàppale ma si bologu bii waaw ku si mel tamit nag kii baylaat maa ngi koy sant bu baax a baax waaw moom mooy jàppale bu baax quoi mu bugg sa ma koy tudd mais maa ngi koy sant bu baax ndax mu ngi siy jàpp booy déglu leen booy moom mu ngi siy jàpp bu baax waaw bëgg sama koy tudd mais maa ngi waat ñëpp di woo tamit ñëpp nañ ñëw jàpp si ku si mel ni Go Faye Juma Ndiaye maa ngi lay woo si añ yi nga ñëw jàpp si bu baax a baax waaw yow sama mag nga maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax ku si waaw Maykor sama yaay Aïda Saliou waaw maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax Thierno Amadou Nongo
waaw di ñaanal sama gars yi nekk yëpp Jibi Ndiaye maa ngi lay woo ngay jàpp si bu baax sama mag xobe bàyyi ma kenn daal na ma ñëpp ñëw jàppale daal waaw na ma lamb la am te lamb mooy sama liggéey na ma gars yi jàppale waaw di ñaan tamit maam Ngunda di ko ñaan yàlla defal ko jàmm moom sama sëñ bu baax la waaw sama lamb dafa may ñaan daf may jàppale si bépp côté dafa ma ñaanal te du ma laaj xaalis taxaw ma si bépp côté billaahi aw ma fayam moom it ak maam lamp yëpp bàyyi ma si kenn waaw di leen ñaan yàlla defal leen jàmm bu baax a baax di leen ñaan tamit leen sàkku di sàkkuwaat si ñoom ñaan tamit ñu ñaanal ñu bu baax yàlla defal ñu ndam di ñaan tamit yàlla ñëpp ñaanal yàlla defal ñu cet mosoo ñu si cet mais ñu ndam bu seddu gi le 10 mai incha allah rabi suturaal ñu. acca loolu la ñuy ñaan le 10 mai yàlla may ñu ndam gars yi kon bu baaxee rek ñu dem imam acca bu baaxee ñu dem imam